su ko defee rek donc yéen ñuy suivre SSP TV donc ñu ngi fii rek ci gàmmu Kossy bu Djidor 2024 ñu dugg si waañ bi am benn kilifa bu ñu dajal ak mbooloo bu mu àndal ñu bëggoon xam rek tur bi ak sant bi ak taxawaay bi nga xam ne moom ngeen am si li nga xam ne mooy waañ bi. waaw alhamdulilah asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar bu baax di am kontaante di wax na rek ñu ngi nuyu képp koo xamante ni yaa ngi suivre dañuy wax rek mooy taxawaay ci waañ bi moom macha allah waaw tur bi mu ngi Oustaz Babacar Diouf. Oustaz Babacar mel ni rek yaa jiite li nga xam ne mooy waañ bi mun nañ na sax benn si dal yi nga xam ne mooy dalu gàmmu gi ñu bëggoon xam rek ana nan la taxawaay bi demee fii ci biir waañ bi ak organisation li nga xam ne mooy xéewal yeeg yi nga xam ne moom la ñuy jagleel day gan yi. waaw macha allah loolu moom dinaa ci sawar a tontu parce que programme bi moom mu ngi jaar yoon bu baax ñu ànd ceeg ay nit ñoo xamante ne ay nit ñu sawar lañ ci liggéey bi. su ko defee ñu ngi am yaakaar ne daal mbir mi dana jaar yoon te képp ku fi ñëw da nga gis sa bopp ci mbir mi waaw ñu ngi ciy sant yàlla bu baax nag amuñu si benn problème amuñu si benn jafe-jafe daal waaw lépp fi yomb te lépp am na fi itam incha allah waaw. mu mel ni rek ñu xam ne gàmmu yombul ndax ñëpp dañ fiy dajee am na ay gan yañ fiy ñëw ay jigéen ñi si jàpp ñu bëggoon xam ne organisation waañ bi góor ñi kese la wala jigéen ñi kese la wala ku si nekk rek am pàcc boo xam ne moom lañ la jagleel. waaw su ko defee loolu itam kenn ku nekk rek am na pàcc boo xamante ni moom nga ci yor boo gisee gars yi ma taxawat nii kenn ku nekk am na loo xamante ni moom moo ko yor ci wàllu waañ bi donc la man maa jiite programme bi yëpp waaye daal kenn ku ne am na loo xamante ni yow yaa ko yor ci wàllu liggéey bi te lépp ndax gis naa ne mu ngi jaar yoon waaw lépp mu ngi jaar yoon macha allah comme ni nga xamante moom lañ ko bëggee jigéen ñi tam gis nga leen kenn ku nekk li la war yaa ngi koy def kenn ñëwul toog ñëpp a ngi jàpp ci liggéey bi ngir bis bi rek yàlla réussir ko daal mu am najaa bu baax a baax a baax a baax waaw. mu mel ni rek gàmmu gi yàgg ngeen ko organiser at bu nekk waañ bi day am yokkute ndax moom la ñuy ñaan ana ban yokkute boo xam ne moo am ren si waañ bi te daanu woon am at yi passé. waaw moom sant yàlla parce que boo xoolee gàmmu gi ren mu ngi si juróom-ñaareelu at yoo xamante ni bi ñuy commencé daanaka mën naa si sombi lañ commencé dañuy ñëw rek dajee daayira dem tey ñuy dem ba yàlla daf ñu si xewal si ñuy rey ay nag dégg nga xam nga loolu sant yàlla mu ngi wane ne mbir maa ngi avancé ku commencé woon ci ñëw rek def daayira tasaaroo bala nga ñëw def daayira togg sombi dem tey nga dem bay rey na kon mu ngi yokkute kon daal ñu ngi siy gis yokkute bu baax a baax a baax te am nañ yaakaar ne day gën a dem rek incha allah. waaw am naa sëñ bi benn question rek ana nan nga gisee organisation waañ ndax gis nañ la sànq ba yaa ngi jekki di jàpp si cin yi ana nan ngeen gisee li nga xam ne mooy waañ bi ak gàmmu gi ren. waaw alhamdulilah rabil alamin ñu ngi santaat yàlla bu baax a baax di gërëm Maulana Cheikh Ibrahima Niass waaw ñu ngi koy gërëm bu baax a baax sant nañ yàlla bu baax. ñun comme président Babacar Diouf wax na amatul loo xam ne moom lañ ci wax dañuy ñaan yàlla yokkut rek parce que dañuy xidmal bàyyi rek ñun daal loolu lañ ci amoon liñ ciy wax jërëjëf tabarakallahu fikum. macha allah kon su ko defee ñu jaajëfal leen. jox leen dig daje ba si gàmmu gi. waaw kontaan nañ si yéen itam bu baax seen taxawaay rafet na lool ñu leen di ñaanal yàlla rek lépp lu ngeen bëgg rek yàlla defal leen ko ci barke bis bi. SSP TV itam pour yéen la ndax studio Séeréer li production ay doomu ndut lañu fi ndut la ñu dëkk donte nag studio bi muy Dakar waaye itam lépp loo xam ne xew na ndut rek ñun ñu ngi siy taxaw gaamu Daara Alpha gaamu Luxus bi mujj gaamu Colobane ñu ngi fi donc si YouTube bi mun ngeen dugg ngeen abonné ngeen partagé incha allah gaamu ko fii ak suba lépp lu xew si gaamu ba ci wàccee kamel di yéen ko seetaan incha allah. Oustaz Babacar ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ak gars yi ngeen àndal am nañ mbégte bu baax a baax a baax jërëjëf.